appartement fu mu dëkk te moom mu ngi bëgg sénégalais chaque jour di ko kañotal pour moom mu dëkk ci appartement bu meublé ak fu baax moo tax tey c'est le karma jamono bu waa ji di génn àdduna ñu koy suuli ay nit di ko jooy jamono jooju Fouta Tampi xejul ci Sénégal ñemewut génn ci TikTok bi mu ngi tëju jamono jooju Sénégal yëpp ñu ngi koy naan Fouta Tampi suñu xaalis ñii naan plainte leen ko ñii naan bu leen ko plainte ainsi de suite du gis ngeen moo tax lu waaye di leble rek na doon lu baax ñu déglu. dëgg la bëgg de géej gi laay jaay yoruma lu bari mayatuma ko na ma delloo sama juróom jëri na ma ko dinaa def capture bi yónnee la ko ni ma ko yónnee woon nañ ma ko delluwaate noonu ndax man mënumaa gis yow nga feebar sonn ñëpp a yërëm la ñi yor seen peep ñi yor seen pepet dem yónnee la ko pour bëgg nga faju nga naan ngay dem ay almate gi ngor di jël ay appartement 1 an di jënd ay luxe nekk ab complexe comme yow complexe nga nag ànd comme ça rek waaye man sama juróom junni moom na ma ko delloo Kaliphone kafu ma de na ma delloo sama juróom junni lii moom fi tey woon depuis sànq ba tey sama juróom junni nag laa soxla wasalaam waaye yaay booy yow gàcce ngaa laa ma yow ku la gis ngay waxee xam na ne yow mii sa xol fees na dooma tax réseaux sociaux xam la waaye gàcce ngaa la ma wàccoo nga ak moom kay moo des ak yow waaye wàccoo nga ak moom waaye yaay booy amal fulla ak fayda ak mot bu toll nii bu ñëwoon bay raam mu nekk sa 16 roulant bu ko fanati comme te nee na léegi ngaaral. xam nga lii dafa garaaw doom bu feebar nga ne bu ñëwoon di raam sax nekk ci 16 roulant bu ko faale. léegi ñu ne kii moo baax kii lañu war a suturaalal te moom mu ngi am nit ku feebar nga ne même bu ñëwoon ak chaise roulant bu ko nit ñi faale ana yërmandem léegi sénégalais yi ëlbatiku di naan na ko nit ñi yërëm mais boo yërëmee nit ñi ñu yërëm la boo yërëmul nit ñi kenn du la yërëm yàlla def looloo am c'est grave trop grave lii ndeysaan mooy kii gaañu barki démb jiim ñëpp di ko jooy gis naa ci TikTok bi artistes yi ak comédiens yi ñëpp demoon ci fuñ koy sóolee di jooy yow da nga cotiser pour dañuy defaral nit kañot nit kooku feebar na ba sonn kooku dem na xam ne kër yaayam xejatu fa dem na loué ji appartement Ngor pour gën a mën a nekk à l'aise ki koy jël di ko defaral affaire am yi di yóbbu ko géej Polel nga ne dëgër nga xool kan moo dëgër xool foofu j'ai pas compris man wala Fouta Tampi man maa dëgër xol wala Fouta Tampi Polel commentaire rek nga leeralal ma gaaw bu ko kenn miit nag Polel da nga ne dëgër nga xol ma lay laaj man maa dëgër xol wala Fouta Tampi ngay wax ok Babacar ne yaa dëgër xol yow moom bloqué naa la yow doo fekkee suite live bi Polel laay xaar moom mu wax Babacar yow mi ne yow yaa dëgër xol yow moom bloqué naa la may xaar keneen man awma problème man nee naa man damay bloqué te bu ma la bloqué da ngay wuti ji faux compte 7400 personnes yi sànq ba ñu nekkee 20 et quelques mille personnes ñu si bëri seen faux compte la ñu jëli ji te loolu gën a naqari nga connecté ak sa compte jékki-jékki ne xaar ma déconnecté dem jëli sam faux compte da nga mën a dëkkee noonu di connecté di déconnecté kon doo toog nga yaru bala bu dee mën nga di connecté di déconnecté ñëw toog fii jël Kaliphone seetaanu ko sa faux compte boo paree tuuti nga déconnecté sonnoo si connecté ak déconnecté bi qu'on se dise la vérité am na ñoo xam ne ñu ngi nii toog ci jumbaxu live bi ñu ngi naan Kaliphone man lay waxal daf maa bloqué mais maa ngi nii ko seetaan faux compte boo amee jom doo ma seetaane faux compte comme bëggoo ma nit da ngay am jom man dama bëgg nit ko am jom ak fulla ak fayda si boppam bëggoo Kaliphone ba manifesté nga ko ci commentaire wala ci live Kaliphone xëcc na sa ndey bloqué la bu lu wuti ji faux compte ñëw ne maa ngi seetaan Kaliphone nit da ngay am jom bëggoo Kaliphone comme bloqué ne man ndokk dama koy bloqué fu ma romb vidéo am du ma ko sax seetaan mais bëgguma Kaliphone mais bu Kaliphone di live bloqué na la dalay jaral jëli sa compte yaay wala sa bu pap wala sa bu mbokk ne ko alma ma connecté nga toog di seetaan jël sa temps di ko déglu bañ bëgg taasukat yi taasu nañ ko xorom nga ku la bañ du togg ceeb wala suukar nga ku la bañ du naan café man rek paatu couleur bi nii man bu ma amutoon ci TikTok bi gars yi dañ may wëri dañ may télécharger ñëpp xam nañ ne fii pour nit ñi di waxtaan ci TikTok bi ay débat Kaliphone mooy ñëw andi ko après ku ne di ŋawtee wet naan siifal yow siifal noo gisee kaa bi yow siifal te dafa am bomb yoo xam ne maa ngi koy toog fan yëpp
rox ñamal naa ko ci barki dem ci guddi mu ne ma ay paatu couleur bi laaj leen rox barki dem la ma summil sapo barki dem ci guddi ba ñuy wax téléphone ma am yu ma ko déglul boobu la ma summil sapo maa ngi wax ni enregistré la yónnee ko day na wax na dëgg mu ne ma ay paatu couleur bi yow ndekk si lépp nga toog barki yonent bi muy ree ma ne ko déglul muy toog di déglu may play mu ne ay ma ne ko kali preuve paatu couleur bi nii lañ lay bàyyee rox ma ne ko man ku ma waxul aw maa ki yow problème mais nag damay toogaale de ok allez ñu déglu Fouta Tampi dëgg la bëgg de géej gi laay jaay yoruma lu bari mayatuma ko na ma delloo sama juróom jëli na ma ko dinaa def capture bi yónnee la ko ni ma ko yónnee woon nañ ma ko delluwaate noonu ndax man mënumaa gis yow nga feebar sonn ñëpp a yërëm la ñi yor seen peep ñi yor seen pepet dem yónnee la ko pour bëgg nga faju nga naa da ngay dem ay almate gi ngor di jël ay appartement 1 an ak di jënd ay luxe ak nekk ab complexe comme yow complexe nga nag àndra comme ça rek waaye man sama juróom junni moom na ma ko delloo Kaliphone kafu ma de na ma delloo sama juróom junni lii moom fi téewoon depuis sànq ba tey sama juróom junni nag laa soxla wasalaam waaye yaay booy yow gàcce ngaa laa ma yow ku la gis ngay waxee xam na ne yow mii sa xol fees na doo ma tax réseaux sociaux xam la waaye gàcce ngaa la ma wàccoo nga ak moom kay moo des ak yow waaye wàccoo nga ak moom waaye yaay booy amal ful ak fayda ak mot bu toll nii bu ñëwoon bay raam mu nekk sa 16 roulant bu ko fanati comme te nee na léegi ngaaral ba mën a toog naan sa mama maa volé bés bu ñëwaatee dàq ko ca xaj na dem te ñoo ko doon lekkandoo 14 millions ak 11 millions mu nekk ak ñooñu man nag sama juróom junni nag na ma ko delloo Kaliphone kam mu foo kafu ma de na ma delloo sama juróom junni mayewu ma saraxewu ma comme te moom lu lay wër complexe la bëggul mel ni nit ñi moom nag foo ko gisee muy wan ni eram yii guddal jëwam bi nga mos a xam ne ni kii complexe la na ma delloo sama juróom junni wasalaam maa ngi wàcc tey yàlla sunu borom Fouta Tampi fan ngay fekk jee jim ci bàmmeel rek ne ko jim baal ma ak li ma la wax yépp tey àdduna Fouta Tampi kii nga doon ne muy defal cuukeel bu reek kii nga doon xas kii nga doon tilimal génn na àdduna barki démb fan nga koy gisee pour ne ko jim baal ma àq fan yowmal xiyam te yàlla sunu borom moo tax jour ba ñuy yóbbu jim di ko suuli ji guddi yooyu nelawoo sa taat bi tàng jër léegi fan ngay mën a gisatee jim rek toog ci TikTok bi ne ko jim baal ma ba jim gis ko ne baal naa la dem na mu ngi ci bàmmeel bi yàlla na yàlla yërëm ko xaare ko aljana nga sañ wax nga dëgër fit nga capable nga coupable ku ne waxal nga ko ku ne bu Njaga Sekk dee woon fii tamit di nga am problème fan ngay gisi jee Njaga Sekk pour wax tuunam googu lu ko teppi waaw ay Pape Alé Niang ay ak MC Niass Baye Niass juru ko loolu lépp Fouta Tampi def na ko fi donc su ma gis jigéen bu mel ni sur Sénégal c'est très sérieux ba ci man mi Kaliphone lekk ma wan ma loolu du problème parce que boo toogee fii ne MC Niass Baye Niass juru ko man mu defoon fi vidéo ne Kaliphone sa doom bi nekk France wax ñu koy baayam bébé Doro ma ne ko bébé Doro bu ma nekkul baayam kuy nekk baayam boobu ba léegi da ngeen gis kenn ku réclamer je suis le père de bébé Doro ci kaw suuf kii nit daa toxagum ci internet bi ne je suis son père ku dul Kaliphone sama doom bii bébé Doro kii boo ko xoolee xool ma rek xam ne mu ngi nii Fouta Tampi toogoon ci TikTok Kaliphone sa doom bi nekk France kuy papam wax ñu kuy papam ndeysaan te yàlla kii bu ma nekkul papam kuy nekk papam da ngeen gisagum communiquer rek ci TikTok bi benn ñag taxaw rek ne Kaliphone a pris mon fils doom ci France nu mu seere ñag dina am doom di ko bàyyi ak sénégalais kan mooy am doom fii ci France di daw doom boobu dinaa na keneen ñoo nekk papa bi nga xam ne doom bu fi juddoo am na nationalité am ëllëg ci biir mën na taxaw say doom man dinaa am sama doom nga taxaw kan moo ne plan Rox nekkul ci live bi nga naan plan Rox kan laa gisoo mu naan Rox nee na dinaa invité partout loolu bi ci live am Rox buy seetaan fi ay faux compte lay seetaane mu ngi ci jubaxu live fi toog kuy saay-saay moo la gën a nekk saay-saay donc mu ngi noonu
yàlla na yàlla defaral ñëpp jàmm on se donne rendez-vous peut-être si kanam il est 22h21 ñu dem def ji lu ñuy def après incha allah rabbi si kanam xëy na dinañ ñëwaat expliquer leen ak li nga xamante ni moo xew sëñ Pape Mbaye xam naa dina ñëw incha allah du dëgg